ñu mën a jël autant de policiers autant de gendarmes autant de matériel roulant juste parce que un homme fistule Pape Moussa Sow a décidé ni que damay dem nemmeeku ji seeti samay jegeñaale damay seeti samay mbokk c'est-à-dire loolu ñu ngi ko doon gis ci jamonoy Ablaye Wade Abdou Diouf dans les années 88 89 90 di gis ay auto police ak auto gendarmerie di gaare kër Ablaye Wade buntu kër Ablaye Wade pour bu génne ñu koy topp ñi ngi 2022 c'est-à-dire quand il y a encore ce genre de pratique ici au Sénégal mooy que on n'est pas loin de ces dictatures yooyu ñuy décrier parce que pratique yi ci dictature la am dictature rek ngay gis askan bi seen sécurité tey demal dans les nombreux commissariats aux brigades de gendarmerie soo fa fekkee bu bëree ba bëri ñaari oto nga fay fekk benn oto bi chef bi buy wàcc da koy yóbbu benn bi ci des boo ñëwee ñu ne la essence amul wala ki koy dawal nekku fi donc sécurité bi nga xam ne qui est garantie par la constitution du Sénégal ñu war ko jox les Sénégalais buñ ko soxlaa tey jii Sénégalais yi ils n'ont pas droit à cette sécurité là mais au même moment ñu gis ñu mën a faire un déploiement de force bi nga xam ne tey on aurait dit étranger bu wàccoon tey Sénégal gis lii danaan non ce pays est en guerre parce que déjà dama ne la le type de matériel qu'on utilise je le répète ici ne fait pas partie du matériel conventionnel de maintien de l'ordre ne fait pas partie du matériel conventionnel de maintien de l'ordre auto blindé yi di daw nii yooyu pour la lutte contre le terrorisme dama sort un peu du Sénégal tu vas voir armée yi koy utiliser et c'est ça qu'on amène pour terroriser nos populations en fait li ma doon wax depuis daawaati géej mooy que liñ fi gis c'est un syndrome de la peur qu'on veut imposer aux Sénégalais fital yu rëy yi blindé yu rëy yi caméra de surveillance yi grenade achat de grenade à n'en plus finir ce n'est pas toppaate bi waaw ce n'est pas pour rassurer le Sénégal. Et puis Pape Sané les écoutes téléphoniques devenues systématiques dans ce pays franchement il faut que ñu wax ci quoi ñëpp la ñuy déglu Walfadjri moom na journalistes yi xam ne tous les journalistes de Walf sont sur écoute loolu moom nañ ko xam jël seeni matuwaay mais c'est devenu systématique ñëpp la ñuy déglu ci dëkk bi sans l'autorisation de juge alors que juge moo ko war a autoriser pour que ñu mën koo teg nit donc ces violations données à caractère personnel yooyu CDP war na ci wax CDP ak les autres instances ak institutions yi nga xamante ne elles sont habilitées même abrégé foofu mais Pape gis nga jamono jii ñuy wax Nations Unies moo ko demander à tous les exiger à tous les pays gis nga notion de maintien de l'ordre bi ça disparaît dans les pays xam nga Nations Unies lan la préconiser la gestion des foules en démocratie c'est-à-dire plus d'éloignement manifestants yi bu ñu amee ak force de l'ordre on demande de l'éloignement xam nga loolu pour lan pour qu'il y ait pas de blessés pour qu'il y ait pas de morts mais man benn affaire bi nga xam ne moom laay wax c'est-à-dire que malgré tout l'armement bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy jënd boobu ak léegi gisaguma ba tey jii fu ñu ne Sénégal teg na benn loi de programmation et d'orientation de la sécurité intérieure. c'est un préalable bu mënul boo xam ni. Déedéet pour nga defar sa biir réew il faut nga am une loi de programmation et d'orientation de la sécurité intérieure. mais gànnaay yi ñu jënd en fait il faut le dire lii ñu jënd depuis 2021 lii yëpp finalité bi mooy asseoir un troisième mandat mooy Ousmane Sonko Yewwi Askan Wi ak Pastef ak ñoom maître Tall ñi ku ci génn mën war a wax ñu dal ca kaw. Voilà la finalité de ce matériel là. D'accord. Maintenant comme le temps nous presse je peux pas parler de ces écoutes. dinañ ci ñëwaat écoutes yi moom dinañ ci ñëwaat moom. parce que mais comme maître Tall l'a dit. Effectivement maître Tall c'est pas des Sénégalais. c'est des Israéliens la ñu recruter ñoo nekk présidence dañu déglu. Ah bon. Bilaay c'est pas des Sénégalais c'est des Israéliens lañ jël recruter leen ñoo toog fii président dañu déglu. C'est grave ça. Ce qui se passe dans ce pays-là est inadmissible. C'est-à-dire que le renseignement politique ba nga xam ne moo waroon def liggéeyam. xam nga lu ñu def xam nga léegi la mission du renseignement politique au Sénégal xam nga mooy lan. mooy ni ko Maître Tall waxee Maître Tall fu muy dem kan lay waxal téléphone nañ ko